yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. ci ngeen jëf ab ànd neex na loolu waaye koo bàyyi mu dem ak i waggam gi wolof yi di wax feeñ na ci diggante yi Idrissa Seck ak Macky Sall. L'Observateur xëy di ñu xibaar ni kii di Idrissa Seck ginnaaw bi mu ne dafay doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi génn ci mois présidentielle bi ba yóbbaale ministre ya mu amoon ci gouvernement bi di Aly Saleh Diop ak Yankhoba Diattara. Njiit réew mi Macky Sall moom it def na démb ab décret buy dëggal ne Idrissa Seck jiiteetul conseil économique social ak environnemental. Abdoulaye Daouda Diallo la fa teg mu wutu ko ca décret ba it génne na Aly Saleh Diop ak Yankhoba Diattara ba jël la mu leen joxoon mu di sport beeg élevage bi dénk ndéegum ko premier ministre Amadou Ba. Sud Quotidien moom it ñi wàtt ci xëtamu njëkk li mu bind moo di ginnaaw bi ànd bi dakkee ci diggante Macky Sall ak Idrissa Seck conseil économique social ak environnemental gi Idrissa Seck jiite woon teere ji na ci loxoy Abdoulaye Daouda Diallo. Soleil national nañu président national di Macky Sall def na ñaari jooyandi ci ñaari institution yi mu di ca conseil économique social ak environnemental di ca gouvernement bi. Le Témoin nañu liñ doon séentu ak doon ko njoxt mu di ay réaménagement ak i remaniement ci gouvernement bi ginnaaw demu Idrissa Seck ak waa këram loolee lépp amul. Macky dafa réajuster mbir yi rek continuer. Yéenekaay bi di Le Témoin mi ngi ñuy xamalit ne moom Macky Sall ab àndandoom bu mu yàgg àndal mu yàgg ko guddil yàgg ko bëccël di Abdoulaye Daouda Diallo moom la jël yóbbu ko ca bopp conseil économique social ak environnemental. Les Échos xëy ko tudde nouvel homme fort moom Abdoulaye Daouda Diallo. Vox Populi bindal ñu ne moom Abdoulaye Daouda Diallo mooy léegi njiital conseil économique social ak environnemental. Amadou Ba premier ministre boole moom it ñaari ministère yi waa kër Idrissa Seck yoroon jël ko tëye li xew démb lii quotidien li mu ci gis mooy Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo ñoom la Macky Sall gën a dooleel. Direct News moom gis ca lu raw loolu ba di ñu ko wax ci xëtamu njëkk. Idrissa Seck mi dem ba muy démissionné lettre bi mu bind am na lenn lu ci journal L'As xëy indi ci xëtamu njëkk mu di li mu ne Macky Sall sa wéyjur wu jigéen wa Ajaratu Kumba Timbo rahmatullah alayha dinaa ne ko liggéey nga bu baax. Macky Sall mi mu ko wax moo nekk ci xët mu njëkk journal Bës Bi Le Jour ma nga fa costume karawaatu fa yore balam dital départ bu Idrissa Seck nomination bi am ca conseil économique social ak environnemental ba ci ministre sport ak ministre élevage journal bi ne nañu Macky Sall ma ngay zongale premier ministre Amadou Ba mi boole sport beeg élevage bi dénk ko yéenekaay bi jàpp na ne lu nar a compliqué li ci moom ndax ñoo ngi jëm ci tabaski buñ ca noppee ñoo ngi jëm ci coupe d'Afrique bu ko bëggee lijjanti moom premier ministre Amadou Ba bëgg a lijjanti poste premier ministre bu muy amee bu boobaa aw yaramam du ko fekke réew mi dina ko yëg ndax nit mënuta war mbaam war giléem ci biir yi bëy ba bëy ci biir yi giléem bu mu ci mën di doon mënees na ko méngale ak situation Idrissa Seck ci biir opposition bi La Tribune nañu moom Damal Kajoor perte ba xalangu la def ndax jóge na ci wumas présidentielle bi ministre yi mu amoon ci gouvernement bi dàq nañu leen fa mu fa bu jëm mu di ci opposition ba ñam fay fekk tàmbali nañu koo sajji xeef ak di ko moytu pexe yi mu nasoon moom Idrissa Seck Tribune gis na ne pexe yaa ngay bëgg a yàqu ciy loxom li mu ne mooy chef de l'opposition L'Observateur ne nañu bu ko doonee wéet na ca Vox Populi xëy ñu baaxee ci xëtamu njëkk li Ousmane Sonko tontu Idrissa Seck ci li mu ne mooy chef de l'opposition ciw léebu wu ñuy faral di jëfandikoo ca Côte d'Ivoire ci léebu woowee ca la Ousmane Sonko jaare ngir tontu Idrissa Seck ndax dane ko ca Côte d'Ivoire li ñuy faral di wax mooy xar yépp ay àndandoo di dox ci mbedd mi waaye xar mu ca nekk ak njëgam xar mu ca nekk ak li muy jar Ousmane Sonko ne duma toog fii naan maa ngi xëccoo statut chef de l'opposition ku bëgg jëlal ku wéet xam sa bopp bu ñu wàccee ci terrain bi danañu xam kan mooy chef kan moo ci topp ak kanoy surga bi journal lay fa nañu moom président bu parti Pastef di Ousmane Sonko loolee mi ngi ko wax ci kaw nemmeeku tour yi mu tàmbaliwaat dafa la waxeet ne Macky Sall na xam ne suñu bokkul ci élection présidentielle yu 2024 yi ay élection du am ci réew mi Ousmane Sonko ne ñun jàmm la ñu bëgg jàmm la ñu ñaan ku ñu may jàmm nekk ci jàmm ku ñu xañ jàmm doo am jàmm mu Ndiaye Cissé njiital ONG 3D ci xët mu njëkk Source A ma nga fay leeral li ko teree bokk ci kuréel gi ñu fi sos bu yàggul di F24 bokk Ousmane Sonko Khalifa Sall ak Karim Wade ci élection présidentielle yu 2024 yi ba ci dialogue bi njiitu réew mi Macky Sall wootewaat bu yàggul ñoo ngi doon dégg coow la amoon ca Ngor te ñu bari ci askan wi xamuñu li ko waral enquête dina kay mi ngi ñu koy xamal bil yéenekaay bi au commandement de la gendarmerie moo jël dogalub toxal gendarmerie bu Ngor ndax fa gendarmerie ba nekk dafay taa mairie bu Ngor ak gendarmerie yéenekaay bi nee nañu seen déggoo bu njëkk ci boobu la ponk ci weeru août 2022 la woon fa ñu bëgg a tabax gendarmerie ba terrain ba mairie bi moom ko état bee ko moom Mëggee Njaay maire bu Ngor di wax ci xët mu njëkk enquête yéenekaay ne volonté bi ñu am ngir tabax ab lycée ca terrain bi gendarmerie yi bëgg a jël volonté boobee du ñu ci dellu gannaaw lu toll ne tarfatal ay ni